ñoo ko nguurub Sénégal ni ñuy tooñe askanu Sénégal maanaam amul fu ñam Amadou Ba duggaguñ ci campagne électorale li beneen candidat bu ko defoon kenn du dispositif sécuritaire bu toll nii beneen candidat bu fa jaaroon duñ la ko jox ku ko laaj tamit duñ la ko jox ci jamono jii jël police ak gendarme sëñ bi bu doon Macky Sall moom sax nga mën a d'accord moom mooy président lu normal la mais Amadou Ba sëñ bi nekkul suñ président bi Sénégal yi tànn guñ ko dispositif sécuritaire bu toll ni ci police ak gendarme moo candidat yi ci des yépp ñoo yem ñii dañuy yëpp de